alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw sama nijaay wér na santaat yàlla rek moom sax xaw ma fan la nekk moom xam naa daa kontaan tey moom day sibile rek muy reetaan nii. nga def waay. maa ngi fi nijaay. yaay yaa ngi ree de. xooluma sax sa gaala laa yor de. ma jóg rek. dara nekku ci dangaa bég rek. na nga def nag. maa ngi fi. yaa ngi jàmm. maa ngi sant bu baax léegi nag noo gis. si guddi moom lépp nice na lépp maj na kay. jërëjëf sama ñaari jarbaat yi su ma amul woon moom damay far dee moom. war nga leen a santaat daal. sant naan bu baax a baax. ak yàlla nag boole ko ci. waaw ginnaaw yàlla sant naan bu baax ndaxte yàlla moo leen ci xel moomu bonu mën maa faj nii kon nag damay sant yàlla bu baax di la sant yow mi nga xam te ne nii suturaal nga ma te daanaka ñi warta yëgunu daanaka sax caat yëg na mais amul problème yàlla def na ne moom suñu noonu duñu ree. nijaay loolu daal sama wareef la parce que ñaar ñuy sëy moom lu am ci biir. ku nekk bu ko yëgee daa war a jàppale moroomam. parce que loolu la ñu wax. ginnaaw dama koo def rek parce que sama wareef la parce que yaa sama borom kër tamit keneen du jógee sa àll di ko def. jërëjëf bu ma ko defee yow laa ko war a defal su ma ko defut yow laa ko war a defal. waaw ndax dañ nekk suturaal nit moom yàlla suturaal la moom. te loolu moom defal nga ma ko moom. waaw mais xam nga ne nag maa la mun de. yaay toogal bi naan yow moom xam naa moom sonnoon nga. man góor laa de. de ak waajtaayu korité bii nii ma wet nii aw ma ku ma xool aw ma ku ma ànd dem jënd yére caat mi ma fi ànd doon dem na bàyyi ma sëy na bu ànd naa ko wëli ay man fu ma jëm man kese aw ma wettal waaye yàlla baax na day doy na waar yi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. jànk. ça va naka mu. ça va. yaa ngi ci jàmm. ça va bien. toogam andi beneen baax. naka mu. sa kër gi weet na. sama waa kër gi nii laa ko bëggee. naka mu. yaa ngi si jàmm. nii laa ko bëggee nga toog nekk sa kër yow kese nekk en l'aise. gis nga ne maa ngi damaa weet. caat li ma ànd doon dem na bàyyi. kan mooy caat. caat xam nga ko mooy doomi seeni bu. man loolu dama cee musta d'accord ak yow xale bii nii naka ngay àndeek moom di teg seeni di léegi soo leen waxee mu dem wax ko yaayam yow naka ngay def. na ma woor daal noonu la yaayam ak wali gis nga man doo nga ànd. noonu la ñaaram yoon kenn te ñett du bëri man ak yow ak combat bi fu mu yem neex man duma la musa bàyyi sa xarit laa sa doomu ndey laa yàgg nañu. dëgg la wet naa fi daal yow dong laa si deseeti nag. man nag duma la bàyyi maa ak yow bu combat bi fin waa kër gi moom dañ gën kër gi ci nii mbala ci naa nga di si sa kër gi. loo ma jàppalee dama jël moom. yow bul wax dara wuyu ma affaire sëriñ bi noo ci mujjee. sëriñ bi kay man pare naa bu yàgg. pare nga waaw kon nag baax na xoolal yow namel ni sotti na sëriñ bi moom instant bi nee na mënatut a kii envoyé galaaj yeeg yooyu. ñooy ànd waa loolu dara. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. lii lan la nii. waa jàmm la. xam ngeen ne du jàmm de. waxaloo pare yow. ndax ngeen tax toog kin ku ne naan sëriñ bi bu ma ko defee nii ñu ñëw bet leen fi ngeen naan ndax lii jàmm la xam ngeen ne du jàmm. yow nan lay doon jàmm. yow Lour ku ma bet nga yow. yow ñëw ci sama kër xarit bii lu ne nga wax ma ko fi doo mbokk doo xarit yow. yow sama feebar bi waral nga ko àddina yow. lu deful waxut kan waaye di jëmbat yaa ko def ma wax ko. yow nag ku ma bet nga yow. ku ma bet nga foogoon naa ne yow ñëpp ba mu des yow. kii ponkolaayam bi ni mu ponkol lii di lépp. nit ñi ngay weer nit seen der di leen jëw ak loolu moo tax nga toll doo ma ci xas si nii doo ma ci xas si naa la. amoo loo wax de amoo loo wax noppi laa. muy dóor lan moo tax nga may dóor. yow yaa raw ñëpp laa wax. sama xarit la daal sama yoon nekku ci sama yoon nekku ci teyuma ko feebar la. feebar la teyuma ko sama yoon nekku ci yow nag yow nag maa ko def man mi ñëw seen kër nag ma bayit ci nii mbala ci naa ñu gas la ba kër gi suul la ci kër gi. moromam yëpp am man nañu de jëkkër moom waaju doo ma nga des du ma ci seytaane parce que lii ma nekke nii métier la dama ciy am sama xaalis bu duun ma ne nga dimbali ma ak sa njoolaay ngay mel ni boutique yow ngay def ak sa dal yu kambaabe dimbali leen loxul xam nga ne bu ruti ndaatu tax mais kon ma jël defal la affaire bi léegi nga xam ne leer naa yow duul awal nii dinaa dem nag awal nii yow moom ba nga wéree ba ma sama morom yow waay kii moo waay war ngaa yar kii man lu ma ko bëgg a wax de xeeb ko maan fose fan ba li nga wax nag mu fase ko waay toogal fii ma ko fase ko fose yow wu ma kii xanaa gisoo li mu dem yow fosel daw non man duma fase man man may doog a seetu man nga bëgg yow xoolal kee waaw dewal na fi suñu biir wax daw suñu biir keroog gis nga ci wanoo bi waaw pare mu ñëwaat nii sama feebar bi mu tase ko si Sénégal gépp doo fase kii lu mu fi defati mer naa waaye fose wu ma ko mer naa waaye dinañ ko lijjanti fose wu ma ko yow leer na leew loolu bu la daloon kon
kon moom moo ko njëkk a tasaare. waaw waaw du tee du tax ma fase ko de maa ngi dégg nag sa biir wax nga naan du ma fi rut woon daal dinaa leen defal bagage. waaw kon ma kii de xam na nga xam li ngay wax ñoom sama weer gi leerul leen di. nga ne sama weer gi leerul leen balaa mu leen leer kay ma yël leen fat leen ci biir kay waaw. ba pare kay ñu xam ne da ngaa wóor nag. waaw da ngaa wóor. loolu la yàqu. alhamdulilah. dool sa koor yàqu na bu yàgg. yàqu fa. yàqu na de yow nga dem naa ni ndox de. kon daa yàq yaa ma yàqoo noonu. naa ni ndox ma ne xidma. da ngaa leer moom géej naa gis nga woktu de. ngaas di fu ne karaas bi day xel di naaw de karaas xam nga karaas du yaa ma ci xas nag karaas bi day xel di naaw de comme yow mu nekkoon si ni mu dati firiñ moom lay naawee de yaa may xas nag xasuma la ka meew ni baal dox looy dox meew ni day dox rek nuyu sa baay man kay jamono ji nuyu sa baay nuyu ma sama doom yow la rek waaw non yéen kay nga am jabar moo tax nga fuuy léegi kii kay bay ko ma ñëw la ngi fi sama papa comme kanangoo maa nuyu yaa ngi fàttaliku taay muy woktu lii bii naaw karaas bi amoon jabar xamal ne baayam laa nag waroo ko wax loolu tey sama nag kanam de kontaan naa bi weer wi feeñ waaye kontaan naa tey de lan moo xew weer wi feeñ de weer la weer wi feeñ weeru koor weeru waaye bu ma wax weeru koor li neexut yow nuy wooraatam xidma papa yow ba weer wi feeñ ci koor gi da nga doon jooy de xool neex wax mu daa bokk duy feeñ da ngay jooy du génnee nga kon du feeñe beneen feeñ bi nga xam ne da ngeen di génn ci koor gi nga kontaan yaa naa fekk dégg waaw yow weer wi feeñ voilà ngay jooy waaw muy dem ngay rey yow da ngaa seytaane loolu tubaab naan bon travail yow sa liggéey rafet na ndax seentu weer nga fi nekkee sa liggéey rafet na seentu weer damaa doxi woon yow koor gi ak ni mu neexee neexee koor gi ak ni mu neexee waaw ak ni mu sele ak gën a li fi ne yow ngay kontaan ci ni muy dem waaye koor gi ni mu safee ak xiif bu miti bi si ne ak papa mar bu miti bi kii si daa ne bëri wax rek ah ak yàqi nelaw yi man xoolal man moo doon xet sax moo doon xet fii du ma ko raxas ngir mariner la nga jalax ne ku leen yow tey ngaa jëlee xel si yàlla nga ne tey ngaa jëlee xel si yàlla yow xam nga sax yàlla li mu war a xale ci yàlla ndax maa ngi yow da ngaa yaakaar koor gi bu jiyee sa jabar ji bu dem non non waaw moom la yow jàpp ngeen li ne ci koor waxtu ma nag leeratul xadar yow koor gi bu jeexee moom dalay leer na yow say bakkaar jeena bu fekkee def nga li nga waroon lépp sa bakkaar kay jeex na mais koor gi ko man maa ngi dem baleen fi rek foofu jooy yow da ngay dem la joxit ba koor gi war na def waay sëñ bi nee ñu yokk si 15 jours amiin bëgg nga ko 15 jours sëñ bi nee pour ñu yokk sëñ Ba sëñ bi jébalootuma ci sëñ Ba doy waaw sëñ Ba suñ xabaan jébalootuma ca kay moom kon bay naa ko kon koor gi jeex na na jee kon yàlla kay dañ ko war a sant moom waaye corona bi jar na sant de comme nan ah fi mu toll nii xotti woo kenn sonal loo si wala ay ñaw ak yu bari yi nii saa ñaaw daaw de laay sol ñu dee jee ko man mii boobu daaw laa sol de moom mais koor rek nu muy wala ma dem sol lii sax doon fe koor rek nu muy mel nu muy demee koor gi moom incha allah moom ñëppay ñëw moom waa Kër Ndaatu moom ñëppay ñëw moom ñëppay dajale ñëppay dajale ñu balante ak waaw waxtaan ñu gën a xamante ñun ñëpp waaw ci la neexee sax sa gore yi nga woo leen de du la neexee yaay si waa siir ñëppay ñëw kay bu soobee yàlla incha allah ak waa ñi liiral ma mu ngi nii ñëw ma BMP boole B Bawol Média Pro di son Bawol Média Production la fàttewuma ko Bawol Média Production dinañ ñëw xam nga monsieur ba mu doon jagal doon na naan les Bawol dans la len de Bawol xam nga moo tax ma jàpp Bawol gi noonu waaw len de Bawol voilà ñoom nag ñu ngi liggéey lu rafet nag ñoom man damaa kontaan ndax kori bi fëriñ bi maa koy maa jën fëriñ après ma jën koko kooku lu mu ci doon